bëri dañuy jàpp ne Imam Ndao mag la woon. man jàpp ma loolu. 62 ans pour man du mag trop. wallaay Imam Ndao man ñu baal ma xëy na ci kàddu yi nu ma koy waxee su neexul ba muy toll ci digg dooleem. bu doon day làmb. ñëpp lay daan. bu doon day box. waaw parce que boo gisee xam ne ku am taay la comme on dit. voilà soo ko gisee nga xam ne kii. maa ngi dégg ay ndongo daal ba ma demee foofu ñu ne. bu ñu nekkaan si jàkka ji. su Imam Ndao di yegsi dañ koy yëg te duñ ko gis. parce que saa yu dëggee. waaw nga yëg ne mu ngi dugg si. yaa ngi imaginer. ki nga xamante ni moom la ñu recevoir. mois d'avril bi passé. salon d'honneur. un homme boo xamante ni séjour carcéral bi ab na lu bëri loo xamante ni daf ko wàññi ci moom. day bay ay séquelles. mais daf ko bàyyi ay séquelles mais moom si boppam. mu ngi wax mu ne ci détention bi da doon toog ba ci yàgg ñu pompé si cellule am. benn produit boo xamante ni weñ bu ci dal rek da ngay dee. ba mu ko daan juug di ko dajale. très bien mu ne weñ bu ci dal dee da daan dajale weñ yooyu di ko def ci casse à jeter pour won ñi nga xamante ni ñoo ko tëj foofu que li ñuy kii foofu moom yëg na ko. te nu mu durati baaxul. ci wérgu yaramu doomu aadama. wallaay ñu contesté ko ne nu mu durati benn douche moo nekk foofu si ginnaaw xam naa moom xet gi moo tax weñ yi di dee. dégg loolu. Imam ne leen. li ma ci gën a métti maam Biram avant ngay àggale Imam ne leen Imam wax na quelque part ne même garde yi. bu ñu daan ñëw di ko seet si ci prison bi di ko xool moo leen woo. ñu ñëw constaté. mais duñ nangoo dugg ci cellule bi mu nekk. ndax xet gu bon gane ca cellule bi. xet gu bon bien sûr te loolu nee na ab pompe la boo xamante ne dañ ko fa daan def ba biñ ko fay njëkk a def nee na bu mu koy sentir dafa wàccoo ba comprendre tout mais Moustapha condition yooyu noonu nga détenir si nit waxuñu une semaine waxuñu 1 mois waxuñu 1 an mais 33 mois ñaari at ak juróom-ñetti weer 33 mois kooku bañ ko acquitté bu ñu nekkoon ci dëkk bu nga xamante ne nii dëkku nu mu durati diine la dëkku ay yoo am ay vrai de njiit ñu xam ne kii nii kat jaarale nañ ko ci condition yi yëpp gis nañ ne en fin de compte li ñu ko doon topp yëpp dara nekku ci mais dañ ko doon yóbbu defal ko un traitement spécial boo xamante ne lépp lu nekk ci yaramam day génnaat après mais personne ne l'a fait kenn xalaatu ko sax ba di ko def au contraire dañu continuer di ko diaboliser mais xam nga kii Moustapha yaa ngi wax tout à l'heure que xeex terrorisme moo tax moo ko yóbbee lii yëpp mais xeex terrorisme amu fi dañ naan régime Macky Sall moo ko teg lii yëpp mais xeex terrorisme amu fi. pour yow du xeexum terrorisme. mais xeexum terrorisme amu fi nee naa la. terrorisme saa yu ñu ko yëkkatee. affaire prétexte la pour néewal doole kenn wala teg ko tiis woo xamante ne nii. di nga ko bëgg a justifier teg ko tiis woo xamante ne di nga ko bëgg a justifier. mais li gën a doy waar États-Unis bii nga xamante ne nii moo fi attaqué Irak. fa la ñu ne nu mu durati. les deux tours là la ñu attaqué foofu la nit ñi jàppee ne terrorisme véritablement foofu la commencé sous sa forme actuelle mais Moustapha xam nga dans les années 80 Russie dafa envahir Afghanistan Russie dafa envahir Afghanistan américains yi ñoom ku jàmmaarloo ak Russie rek seen partenaire nga parce que ñoom bëgguñu woon URSS continuer di am base Afghanistan américains yi ñoom ñoo entraîné ñoom Oussama Ben Laden jëlee leen Arabie Saoudite yóbbu leen Afghanistan di leen recruter loo ay nu mu tuddati ay djihadistes ñuy dem foofu di attaquer les Russes bi ñu demee ba nga xamante ni Russes yi dem nañ ñoom Oussama Ben Laden ñooñu nga xamante ni Arabie Saoudite lañ leen jëlee woon yóbbu leen foofu commencé di réorganiser waat population bi selon ñoom nu ñu jàngee islam ba pare ñu dem ba ci biir ñu gis ne américains yi nga laan ñu leen indi fii Afghanistan ñuy combattre les Russes ña nga nekk Arabie Saoudite di fa def loo xamante ne nii teguwul. waaw ñu wëlbati contre ñoom. très bien ci loolu la commencé. parce que booba soldats Amérique yi ña nga ca daanaka fa yonent ba tëdd di fa sol seen yooyu ñuy sol. ba sax arabe yi commencé woon naan du ñu nangu jigéen di sol ay kilot di waaxu ci Arabie Saoudite. très bien très bien. Algérie bii ñi ñu fiy wax terroriste. mais ay élection la ñu dem. waaye ñu gagné ko. ñu gagné premier tour. gars yi jaxase deuxième tour. mooy le fils. très bien le fils ñu mer dem jëli seen arme donc saa yoo ko déggee gis nga France. man nekk naa Maroc ñaari attentat am fa. attentat bi danaan tëll rek
médias yi annoncé ko ma ne balaa ngoon dinañ jàpp arab bala ko ñu jàpp arab je te jure te xool noonu lay demee saa su ne te ka ñuy jàpp dañ naan tiire nañ ko dee na dootul mën a sax